ginnaaw bi nga xamee ne moytoon ne ko nga yéex a tuub foo toll ngay jéggalu suñu borom astaghfirullah alazim téeméeri yoon ci julli gu ne boobaa dana yàgg bu yàggee sa xol dana set te nga bañ a bokk ci naan damay xaar ba yàlla baaxal ma. nee na wax jooju képp koo dégg mu koy wax rek kooko nar naa texee di waliyas billah nar naa am gàcceg àdduna ak goog alaaxira. mu ne ginnaaw loolu na nga xam ne suñ borom dala wattuloo sa làmmiñ wi bu ci wax mukk lu ñaaw baa loo xam ne dañ koo sib wala wax ju bon wala ba ciy giñ sax naan suma soxna defee nangam ma fase ko, maanaam nga ne tey jii su ma demul Dakar fase sama soxna te demoo Dakar. loolu ku koy giññee di ko kafe fu mu toll Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu wax na ci Jawharu Nafis nee na kooku doon ko war a yóbbu ci yoon duma ko téeméeri yar ko mooy tax mu bàyyi loolu. bokk na ci li ñuy tere mukallaf bi mu mate mukallaf masuur mooy gëddub jullit. mukallaf wata gëddub jullit baa mu koy doye dal baa mu koy ŋàññi. kon foofu la ñuy yem ak yéen wa aaxiru da'waanaa an alhamdulillahi rabbil